asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo ngi leen di ziare bu baax. tey nag ñu dikkal leen ci tabax bi ñuy wax xawaayu te ñi ko amee mu toppee leen ci ñetti burju yi bi daloo ak misaan ak al jawzaaw bu dee français mu di ko wax simon, balance ak verseau. balaa loolu képp koo xam ni soxla nga ñu mën ñoo woo 78 528 28 02. borom tabixa boobu ñuy wax xawaayu nag ñoom ay nit lañ yoo xam ni nit yu am connaissance lañuy doon. ay nit lañ yoo xam ni itam buñ jiite woon mbooloo maanaam pour loolu wéy day yomb ndax ci seenu melokaan la nekk. ay nit lañ yoo xam ni itam duñu arrière ci mbir maanaam foo leen fekk bu ñu xasee ba dugg ci mbir pour ñu gaaw caa arrière rek gaaw caa génn day jafe lool. nit ñu mën a défendre ci seen bopp tamit day doon maanaam nit koo xam ne bu defoon dara tey mën naa défendre boppam lool. ku dansé lay doon maanaam ku raglu maanaam ci waxeen itam moom mën na caa bañ a xàmmee kii ak kee ni nga ko sentiree rek noonu la koy waxee. te it day tooy lool maanaam ku woyof lay doon nit ku woyof nit ku umpale lu baree bari maanaam pour ñu am xel day jafe. waaw foo leen fekk rek dañuy woyof ab yëngatu. waaw te it du sax fenn lu mu la wax mën na caa gaaw mën na caa génnaat. ku neex a yóbbaale itam lay doon ku mën a xeeb nit dañuy gaaw a xeebaate. bu gisee xam ne meloo neen ne rek mën nañ laa gaaw a xeeb. ñoom itam ba tey ñu texit lañu doon maanaam foo leen fekk dañuy texit lool. texit nag ñooy ñi nga xam ni mën nañ laa wax dara ba noppi maanaam duñ ko yëg sax duñ ko yëgal seen yaram. daa ñu bëgg lu yomb lool loolu mooy texet. waaw ay nit lañ loo xam ni maanaam dañuy yomb yóbbaale fu leen fekk. lépp loo leen wax rek mën nañ leen aca yaa ci des. waaw kii it mën na leen a yomb lool ndax ñu ëpp ci ñuy tukki boo xoolee seen tabian ngelaw lay doon. ñu bëgg di jokkoo ak nit ñi itam lañu doon. incha allah tey buñ dawoo woon pour ñu coupé moom mën naa jafe lool. ñoom nag seeni sarax li ci gën mooy ñuy saraxe lu ci mel ne tàndarma ak guro ak mango wala orange yooyu yëpp seeni sarax la. lépp loo xam ne day ñoree ci kaw mu gën fuuf ci seeni sarax. kon nag xam naa foofu la ñuy yamale vidéo bi rek. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba yeneen vidéo insha allah.